rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi baarik li allahumma fi xayaati wajal waadi watanala. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin. tey mooy sunu bindu ñeen fukkeel ak yaar mooy numéro 42 ci sunu masaalikul jinaan bu Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wa ardaahu. démb ñu ngi duggoon ci faslun doon ci jànkat lépp lu jëm ci wala bokk lenn lu bokk ci li mën a dox diggante jaam bi ak boroomam subhaanahu wa taala. te nit ki moom digganteem ak boroomam lépp lu cay dox di tee mu àgg ca boroomam du tee mu juboog boroomam di tee mu am ngërëmal boroomam loola sikk la, loola musiba la moo xam ne daa war a tàqale kook moom. Sëñ Tuubaa nag andi woon adduna waxoon na tamit ne adduna yi nga fiy jële maanaam alal ji nga fiy bëgg ñetti xaaj yooya wala lu ko ëpp. benn alal joojee nga di ko wut ci anam boo xam ne dafa xaraam, andi woon na àtte bi. wala boog mu nekk loo xam ne lu lënt la, indi na àtte bi. wala boog mu nekk loo xam ne dagan na sax waaye yow li tax nga di ko wut dafa delluwaat ci adduna lam la mën a jural. ba ca baax nee na fàggu lépp looy fàggu adduna nga fàggu ko rek ngir ne lii kat dama koy fàggu ngir mën koo jaamu yàlla, wala ngir mën cee toppatoo sama njaboot, wala ngir fexe ba am lu ma doy ba du ma sonal nit ñi di leen laaj ak a mere. tey nag nee na summa alkafaafu haahuna afdalu min faqrin wa min ginan li dafai ma yain. lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel. summa alkafaafu topp doylu, topp am lu la doy. haahuna fii ci àdduna afdalu moo gën min faqrin ci ñàkk wa min ginan ak ci riche muy oomal. li dafai ma ngir fekk la nga xam ne yain dana gaar dana wàcc ci yow ci ay soxla ak lu ci jëm. nee na dëgg-dëgg àdduna li fi gën mooy nga am loola doy, mooy nga bañ a bokk ci ñi ñàkk, ndax ñàkk daa metti. boo ñàkkee rek mën na laa jural iñaan, mën na laa jural nangam, mën naa jur weddi yàlla, mën naa jur dugg ci lu xaraam. waaye boo amee alalit man gaaw na lool ci bew, gaaw na lool ci yëg sa bopp, gaaw na lool ci xeebaate. nee na la gën nag mooy nga tànn ba ci digg ba, mooy am loola doy. am sa kër bu yemamaay, am sa njaboot bu lekk jotee nga am loo leen jox, yow daal yaa ngi faj say soxla. la ca des na nga nekk ci jaamu yàlla ba dee fekk la fa. alkafaafu mooy am lu faj say soxla, waaw am barke. kon su ma alkafaafu topp fegu mooy am loola doy rek yem ci, amoo lu ëpp amoo lu yées. huna fii ci àdduna afdalu moo gën de min faqrin ci ñàkk, wa min ginan ak ñim koom li def xaymaa yain ngir jeeñ la nga xam ne dana gaar. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa ñaan suñ boroom yàlla nag ñu may maag sama njaboot luñ mën a dunde rek, loo xam ne day yem ci luñ mën a dunde. bu mu ëpp lool ba mën ñoo bewloo, bu mu yées ba mën ñoo saalit loo sallallahu alayhi wa sallam. wa saahibul ghina ay boroomum koom in yakun ndeem dafa nekk shakuran di ab santaa kon di sant yàlla. shakuran bu fekkoon ne da ngay jàng par benn yafuq dana kawe ala si faqatin ci boroomu ñàkk kaana goo xam ne nekk na saburan di muñaa kon. nee na ki nga xam ne dafa am alal waaye nag da ciy sant boroomam, dimbali way ñàkk ñi, di ci def ay jaamu yàlla tayit du ci rëy, du ci gis boppam, kooka day martama mam nekk moo gën a kawe ki nga xam ne yàlla da koo teg ak ñàkk, mu xam ne ñàkk gi ca dëgg-dëgg yàlla ko teg mu muñ. kooku de xam nga dara jaam rëy na lool, waaye nag nee ñu ki yàlla may alal ju bari te gisu ca boppam, alal ji taxu koo bew, taxu koo yëg boppam, waaye alal ji mu di ca def ngir yàlla, kooku moo gën a kawe ki yàlla teg ak ñàkk te mu muñ ko. ndax li ëpp nit bu ko yàlla tegee ñàkk du ko muñ lu ci bari, da koy jiiñ nit ñi, wala mu jiiñ ko nangam, wala boog muy mere nit ñi, wala mu iñaane nit ñi la leen yàlla may. kon kooka dara jaam kawen. waaye nag nee ñu ki am te muñ, ki am tey sant moo gën a kawe ki ñàkk tey muñ. lu waral loolu? ndax ñàkk te muñ moo gën a yomb am te sant. ne ko yàlla teg, ndax bu la yàlla tegee ak ñàkk ci nga gën a xamee sa boroom yu bari. boo bëggee bon sax doo am moyen boo bone. waaye ki yàlla may alal nag kooku moom bunt yëpp dafa ubbeeku ci moom. kon nag bu dëddoo bunt yëpp kooku ku dëgër la. yàlla may la loo mën a jële hôtel, may la loo mën a nangam, may la jigéen bu la neexal loo bëgg ci mu am ko, may la lépp nga ne am nga buntu mooy yàlla, am moyen yoo ko def moo tax nga bañ koo def. loolu lu jafe la.
moo tax ñu bari yàlla mayu leen alal ñi di ca sonn di ko wër xamuñ ne bu leen yàlla mayoon alal fa la ñuy jaar yàqu ba faaw ndax am na yu bon yuñ bëgg seen bakkan bëgg ko waaye nag yàlla da leen a xañ alal ji ba mënuñu ko nga ne loolu xéewal la ci ñoom. wakkun na nga nekk la daa ax sika fas ak jël xuutan ab dund mislaman kem koo xam ne yu parru dañ koo obligé def na ko loruloo lil miitati jëm ci lekk médd min haa ci moom fii samani ci jamono. wala bu neex nga ne wakkun na nga nekk la daa ax sika fas ak jël xuutan ab dund min haa ci àdduna fii zaman ci jamono mislaman kem koo xam ne yu parru des koo loruloo lil miitati jëm ci lekk médd. waka musaafirin ak niki aji tukki garibin kuy aji tumuranke sujji na koo xam ne tëjees na ko fii haa ci àdduna wala tasku bul jàmbat al balaaya wal mexana ak nattu ya is ngir kadaraatuha ay nëx-nëxam moom àdduna maanaam jafe-jafe yi bi nekk nga ne ko yenn jafe-jafe mu ne ka faqrin lu mel ne ñàkk wa maradin ak tawat wa kullima ak lépp loo xam ne arada gaar na min ar-rasiyaat ci ay xeetu musiba awil mulimmaati wala jafe-jafe yi wàcc sa kaw muy way wàcc ya muy tartar yi wàcc sa kaw awil balaa wala balaaya kal juuci ni ki xiif wa dayxi aku xat wa kat barra ak ni ki lor loola lépp malim fa innahu naka moom ni'matu zil jalali xéewalu yàlla mi borom màgg ga la alal ibaadi ci kaw jaamam yi xaaloo wax na wax ji al yadaali yu imaamul yadaali yi ndeysaan lu ta soof seen gis-gis dafa sori nee na gis nga àdduna lépp loo fi soxla woo di ko jël moo xam soxna la moo xam ak lekk wala naan moo xam kër la bul ci ëppal na nga mel ne koo xam ne dafa amut lum lekk ba mënta ñàkk lekk médd kooku de xam nga ne buy lekk ci médd ma du ca foqale danaan lii may lekk kat xam naa ne baaxut du sama lekk waaye dama ciy jëfandikoo loo xam ne dana mën a fegal ak dee rek ba keroog yàlla dogal ma dem ca dëkk ba am lu ma dunde gis nga xam nga kooku la mu cee jël du bari tey du ko gënal nee na adduna booy lekk lekkeel noona lekk loo xam ne mën na laa dëgëral nu mu ko waxee woon sax ca ndax yu qada il xaaj xasbuka minhu ma yuqimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba nee na booy lekk loo xam ne dana la mën a dëgëral ba doo loru boo bëggee jaamu yàlla man ko boo bëggee faj say soxla man ko nee na loolu doy na waaye lekk boobu ni ko njóobee ni defee nag lekk ba tabarkàlla ba yëg ne lekk nga xam ne boo noppee nelaw cee des nee na boobu baaxut kon lépp looy jël ci àdduna na nga ca jël la ca mënta ñàkk rek mu jox la ci ñaari misaal yoo xam ne yonent bi moo ko nettali ci xadis kun fi dunya ka garibin aw abiri sabil nee na àdduna dafa mel ne rek suñ waa misaal mu yéeme sax yow miy tukki nga dox ba sonn gis ak garab nga ne garab gee xaaral ma dallu fa tuuti capp ba ngay capp nga ne garab ga taxulaa jóg de da nga fay capp ngir dallu ba xaw a kii boo noppee demaat ne àdduna noonu la mel ab diir bu gàtt nga fiy def comme capp googee ngay capp ca garab ga nga ne garab ga taxulaa jóg foofee nag bu la wóoree ne àdduna taxulaa jóg nag kon doo fa nekk di lépp la nga am lépp nga investir ko ci àdduna boo demee yomal xëyam doo fa am dara moo tax da ngay mel ne kuy tukki koo xam ne dafa tumuraanke lool ñu tëj ko ci benn barab kooku de la muy yittewoo mooy jéem a génn barab ba mën a defar addunam ci bitti waaye ku ne xam ne nag alalam ak lépp du ko investir ci biir kaso boobee nag du ko fa investir ndax xam ne bis day ñëw mu génn bu fekkee la nga am jaay sa kër jaay sa lépp ngir ne damay defar sama kaso bi nga kaso bi neex boole nga génn kaso ba bàyyi fa loola baaxul kon daa bëgg adduna bul jël li nga am lépp concentré ko ci boo dee daal di ñàkk lépp déedéet def ci loo xam ne li mënta ñàkk li ngay soxla woo ngir dund rek ngir lekk naan faj say soxla suturaal sa bopp diggante bu gàtt bi nga fiy nekk boo fa jógee nag investir ëllëg yow ma la xëy am mi ngi mel ne moodu bi tukki ku ne xam ne bu jëlee alalam ak lim am Sénégal lépp mu jaay ko investir ko Europe waaw bu demee ba ñibbi si nag Sénégal nu muy def déedéet kon bu yeewoo day wut rek ab ruq so moodu yi noonu lañ defee yàlla na yàlla dimbale leen ab mat laa wut sab nangam wut benn néeg ñu bokk ko diggante boo xam ne dañ fa mën a këpp teg seenu loos rek tëdd bu yeewoo boo xamante ja sangu ma yàlla sàmmu leen sangu gaaw daw lu ñu am nag gaaw yónnee Sénégal foofa dañ fa tumuranke de gis nga foofa nag mooy seen àdduna bu ñëwaatee Sénégal mooy seen àllaaxira bu fekkoon ne nag bañ nekkee fa lañ am ñi ngi yóbbante ñu jënd leen pàkk tabaxal leen mu am lii am lee bu ñëwee Sénégal dañuy gis lépp baax dañuy fi fekk seen soxna seen njaboot fekk na am nañ kër am nañ nangam gis nga day nekk seen àjjana waaye boo nekkee lépp loo am nga lekk ko bitim réew boo demee ba ñëw dana xaw a doy waar moo tax ma ne waka musaafirin garibin sujjina fiiha moo tax ne na problème yi ngay jànkonteel ci biir adduna bul ca bëril ab jàmbat ndax adduna loolu la baaxoo laqad xalaqna linsaana fii kabat mi ngi mel ne ka nekk ca kaso ba ku ne xam ne kaso neexut jotul muy wax nit ñi naa leen kaso neexut loolu ñëpp xam nañ ko waaye dañoo bëgg mu defaru ba génne nag tabarkàlla al imaamul Yadaali yu nee na jafe-jafe yi nekk ci adduna lu mel ne léeg-léeg nga ñàkk bëgg am dara doo ko am
léeg-léeg nga tawat, léeg-léeg ay xeetu musiba di la gaar, léeg-léeg ay mbir yu métti wàcc sa kaw, mbokk mi faatu nga jóge ci dem fee, jóge sa kër lakk, jóge ci nàngam yooya, sa liggéey daanu nga jóge dem fee mu daanu, dañ maa liggéey dañ ma nee na jafe-jafe yooya, ak léeg-léeg nga xiif bëgg a lekk doo ko am, léeg-léeg nga ne ci ay xat-xat ak ay lor-lor, nee na loolu xéewalu yàlla la de. waaw xam nga dafa nuru lu metti, waaye nee na xéewalu yàlla la. nu mu nekkee xéewal? ndax yooyu yëpp day tax nit ki di dellu ca boroomam. bu fekkee yii yëpp nag daa tax nit ki dellu ci ay xërëm ak ay nàngam, kooka day perte adduna ak àllaaxira. yàlla teg la yu mel nii bëggoon nga xam ne ndekete day mbiri yàllaa ko yore, xaaral ma dem dellu ca moom, yow nga bàyyi fa yàlla dellu ca keneen, perte nga fii pertaat fële, am nañu ci yàlla musal. nee na loolu xéewalu yàlla la, ndax nit ki bu jaaxlee rek day daal di delluwaat ca boroomam subhanahu wa taala. nga ne ko nu mu nekk xéwal, mu ne li an na man ngir naka ka nga xam ne faqadahu ñàkk na problème yooyu. képp koo xam ne adduna dafay nekk rek amul benn jafe-jafe, sakana day daal di dëkk, day daal di dal laxaa jëm ci adduna day neex ci moom. fa soyirat ñu daal di mujjël adduna jannatahu muy ajjanam isaama sakana ba mu dalee moom waa ji. maanaam koo xam ne amul benn jafe-jafe ni ki tubaab bi nga seen lépp adduna la, seen lépp adduna la, amoo benn jafe-jafe, amoo dara lu lay fàttali yowmal xeem, amoo dara lu lay fàttali ñàkk, lu lay fàttali jafe-jafe yi, lu lay fàttali dara, sa lépp dafa jag. daal ci yàlla musal. nee na kooka moom day mujj jàppee adduna muy kër. su ko jàppee muy kër nag lim am lépp ci adduna la fay yembale, kon adduna fa soppi ko àjjanaam. bu faatoo nag du amati àjjana. noonu lay mujjee. moo tax nit ñu baax ñi sëñ bi dana ko wax, nee na bu njëkk buñ masaan toog ñeen fukki fan yoo xam ne amul benn natt bu leen dal dañuy tiit nee nañ loolu jaaduwut. nee na yàlla ku mu bëgg faaw mu di la nattu, waaye bàyyi leen yére nga am jàmm di xëy di yeewu di fanaan di xëy, amoo benn problème, amoo dara lu lay tiital lu lay jaaxal. nee na kooku ab yéefar rek la ci moom la yellu. kon ki ñàkk problème yee day mujj nag adduna neex ci moom mu far ko soppali àjjanaam nag. fakaanata mu nekk moom waaju yakrahuhu di sib liqaa allahi dajeg yàlla, li liqaa allahi ñeel dajeg yàlla bi bughdihi ci ak bañam al mawta de bila tanaahi ci lu dul am daytal. nee na kooku nag day mujj day ragala dajeg yàlla. lu muy ragale dajeg yàlla maanaam dee, bu demee ba dee dikkal ko day tiit, ndax day xam ne man li ma amoon lépp ci adduna laa ko yemale, dama programme mu toon dee ndax awma lu ma ko doon fàttali. su ko defee nag mu daal di siba dajeg yàlla, te yonent bi nee na képp ku siba dajeg yàlla, yàlla sib naa dajeg yow. waaw man ahaba liqaa allahi faqad ahaba allahu liqaahu. koo xam ne bëgg naa dajeg yàlla, kooko yàlla bëgg na, yàlla kontaan na ci dajeg ma. mi ngi mel gan rek, wax dëgg gan rek, gan goo xam ne fi muy wàcc kooka bu sañoon du fa wàcc, kooka loola neexu ko, gan nga kay bu ko xamee du fa wàcc. waaye bu xamee ne kër diw su ma fa wàccee dana bég lool, bu sañoon wàcc fa. yàlla ne na képp koy wàcc ngan ci man war a dee ñëw ci man, loola naqari sa xol, ne loola neexu la, yàlla nee na man sib naa dajeeg yow. su boobaa nag yàlla teero ba du neex. waaye koo xam ne ma ngay dajeeg boroomam, jàppe ko buur bu bari yërmande, jàppe ko soppeem, war a dajeeg moom te xamoon ne mi ngi doon góorgóorlu ci ak njub, mu kontaan lool ci dajeeg boroomam boobu, ndegam gëm nga ne Gafuur Rahim la kay, nga dajeeg moom tabarkàlla. nee na kooku yàlla yàkkamte naa dajeeg moom ngir berneel ko ci ay xéewalam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ne ko déet dee nag moom kenn ñemewu ko. dëgg yàlla ñu bare dañuy ragal dee di def loolu ci musal. mu ne déet waxuñu loolu, waxuñu nit ki naan damaa bëgg a deeg damay ñaan yàlla dee, sax dañ koy tere, yonent bi da koy tere. mu ne waaye nit ki bu tollee ci war a faatu, su boobee tatanazzalu alayhimul malaa'ika allaa taxaafu wala taxsanu jëma doon wax. waaw nit ki bu dee ab jullit di góorgóorlu la nga man, mais bu demee bay sukuraat malaaka yi ñëw naa ko jërul ngay tiit, yow doon nga góorgóorlu gëmoon nga yàlla. su ko defee nag kooka day kontaan yàkkamtee faatu moom, ngir lan xéewal yi ñu ko won xamal ko ne ko moo lay xaar, day yàkkamtee dajeg yàlla. su ko defee nag yàlla yàkkamtee dajeg moom ngir berndeel ko. ki nga xam ne daa jàppoon adduna dong muy kër di ko investiral, lépp lu mu am mu yemale ko ci adduna bàyyi wutoon xel lee, kooka bu demee ba tollu fee mu wóor na ko daa war a faatu, day xalaat nag lim bàyyi adduna, sama kër yi, sama salle de bain yaag chambre à coucher ba na ma ko defee woon, sama kër gay may tabax ba àgg ma marbre ko ba noppi nuruma caa dëkkee nii rek. su ko defee loolu da koy metti lool, du bëgg a dajeg yàlla. tey day xam ne àllaaxira gay ñu wan ko lam fa am mu gis ne amu fa dara, dafa tumuraange. waaw ñu ne moodu bu ñuy refoulé te wóor na ko amul dara Sénégal kooku dara metti. waaye moodu boo xam ne investir tabax fi état sam def fi lépp nga bëgg koo refoulé Sénégal, wax dëgg loola du ko metti nag yenn metti yi, ndax day xam ne du fi tumuraange. yonent bi ne loolu lañ ci jublu.
xën kii day mujj jàppe adduna muy dëkk waayam ragal dee lool ndax lan dafa xam ne amu fa dara. wa fii nekk na ci loolu aydan ba tey mooy yàlla teg la ay natt mooy yëlu mu doon wax kadaraatu dunya nekk na ci ibtiraarun ak loru wa rujuun akuk dellu li rabbinaa jëm ci sunu borom jàlla màggale bi kurhin ci ak forcé lil mutiix ñeel aji topp ja. ba tey nee na bokk na ci njariñ yi nekk ci nattu yi la yàlla di teg ci àdduna ak jafe-jafe yi dalay obligé ci nga dellu ca yàlla. ndax boo ñëwee ci àdduna wan la ak soxor akuk metti nga xam ne sunu borom mii moom àdduna nga wëlbati ko dem ca moom suñu borom ubbil la ay buntam ak i xéewalam. dama waxoon rek bu la wóoree ne mucc moom fenn rek lañ ko mën a defee foo jaaxleetee foofa ngay dem foofa ngay dem te dellu ci suñu borom mooy mbir ma. loola nag da ko dul mën a ñàkk bi kurhin ci ak forcé da ko dul mën a ñàkk def ndax day xam ne menn pexe moo am mooy mii su ko defee mu daal di lor yooyu ak jafe-jafe yooyu da koy yóbbu foofa. waaw léeg-léeg nga xaw a topp adduna lool nga jekk-jekk sa xarit boo daa àndal jekkoon adduna dee ñëw ne ko rës sa adduna bépp tukki ndeysaan nga xool ni mel nga xool sa bopp xool na yow mii de fii ngay mujj su ko defee nag da nga gën a bàyyi xel sa bopp de moom. boo ñëwaatee da nga xoolaat say mbir nga tàmbalee julli nga dee bu xasee ba am rek nga gis nag ñi dootul julli tàmbalee julli waat gis nga kon lan moo tax ñu tàmbalee di julli tàmbalee di xoolaat seen bopp mooy deegee tax moo tax kon tiital googu yàlla tiital leen gis nga yóbbu na leen ci ñuy delluwaat suñu borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa nee na fa xayru ahwaalin ngën gi situation ngën gi melo li muminin ñeel aji gëm abada boo xam ne jaamu na yàlla xaalatu dullin mooy melow toroxlu wabtiraarin ak loru li sama di jëm ca yàlla. alaa yaraata mooy mu bañ a gis xawlan menn pexe yaatamidu moo xam ne dana sukkandiku dana jublu alee ca moom aw sababan wala benn sabab bu ko mën a muccal si war raxiimi ndara aji yërëma ji al munfaridi kay kenn kay aji wéet nee na nag nit ki nag bu fekkee yàlla teg na ko ay nattu ba mu tiit xalaat boroomam jàpp ne fa la mucc nekk nee na loolu mooy lañ bëggoon mooy jamono ji mooy li gën ci jaam bi. maanaam situation yi gën ci nit ki mooy nit ki bu heure bu demee ba gis ne moom torox na mënatul dara ñàkk na kàttan yàlla rek a fi sës loolu noonu lañ bëgg jaam bi dëkkee ko nag moom. kon la ko tiital ba andi ko ci xaal boobu loolu kon tuyaabale ci moom bu ko xamee bu ko xamut kon jaam bi wan melo moo gën ci moom mooy jullit bi mooy saa yu demee ba gis ne moom mii kat ko torox la ku lottu la amul dara te faaw mu jëm ca yàlla te gis na ne menn pexe mu mën a sukkandikoo wala benn sabab bu ko mën a muccal amut bu dul yàlla nee na jamono joojee jaam bi mi ngi nekk ci tabarkalla mi ngi nekk ci situation yi gën ci ay meloom. kamisli rid dalaali mi ngi mel ne boroomu gu réel fil baydaa i ca manding ma mooy ca digg àll ba. za waxshati mbir mu muy boroomu njaay àll muy mbir mu boroomu gu wéet waka xariqil maa ak ni ko aji lab ci ndox. nee na mi ngi mel ne ku dem ci àll boo xam ne moom xel xalaatul kenn jaar fa mu réer foofa nag dégg ay bukkeeg dégg ay nangam di sab kooko day ni muy jaaxlee ni muy tumurankee bu gisoon benn bunt bu ko mën a sauver bunt boobu du ko caaxaane noonu lay mel nag noonu lay mel ki nga xam ne adduna da koy njat mu dem ba amul menn pexe benn buntu lay gis muy yàlla kooku xam nga dana ci jàppandiku. ak ni nga ki nga xam dafa nekk ca digg ndox ma di lab ba jàpp ne ne moom dana faatu far yàlla du ko rek mu gis ab bato wala mu gis ku ko mën a xettali ca loola ku ne xam ne ne kooka bu koy xettali dana ko téye dana ko fonk bu baax. noonu la yàlla moom bu demee ba nga jaaxle ba lépp bàyyi la du tee mu tàllal la loxo mu tàllal la loxo ndeysaan. wa aqbahul ahwaali li gën a bon ci situation yi mooy melo yi gën a bon ci melo yi xaalatu nasari shaxsin mooy melow xooluk jëmm li izzi nafsihi ñeel tedd ngay boppam aw lil basar wala tedd ngay bindeef aw istinaadi wala ak wéeroom moom waa ji li xayrin jëm ca keneen ku bokkut ak yàlla. xad xasala koo xam ne am na walaw li ilmin ak doonte ñeel xam-xam la aw li xaalin wala ab situation muy aw melo aw amal wala jëf ju baax. neen li gën a bon ci nit ki nag mooy loo wuteeg lee mu waxoon mooy nit ki heure bu demee ba gis boppam nag gis tedd ngay boppam gis kartanul boppam gis rëyug boppam gis koom wala mu gis darajay boppam kooku moom yàqu na. waaw Sëñ Tuubaa ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawala. yàlla mooy ki nga xam ne man situation bépp moom dong laa ci gis lu mën a am du ma naw sama bopp du ma def dara du ma naw kenn moom rek laay naw mbir mu nekk lu xew rek man loxo bi yàlla lay gis ci biir. waaw du ma gis dara musumaa gis dara lu dul yàlla
du ma gis dara lu dul moom, mbir mu nekk moom laa cee xawoon. su ma amee lu ma metti nangam damay delloo lépp ci yàlla, su ma amee lu ma neex du ma bég ba fàtte ko. ndeysaan waa hëda yàlla moom moo ginnee wa naw wala te mu maye te mu joxe ay may. leeralu nañ ko bañ tollee ci di ko leeral ci wolof. yàlla fayal na ko. kon nag nee na jaam bi moom heure bu demee ba gis pexem boppam wala kàttanu boppam wala melaw boppam, moo xam-xam bu mu am la wala daraja wala xaalis wala jëf ju baax ju mu jëf wala aw tur wala ab judd, mu dem ba gis loola ca boppam, loolu mooy melaw wi gën a bon ci jaam bi. wala mu dem ba jàpp ne daa war a wéeru ci kenn, am na keneen ku war a wéeru ku dul yàlla, nee na loola day lu bon la. ndeysaan yal nañ ci yàlla musal. wallahu a'lam.